Konstantin Köce. Yen yanal kuchi yalla. İmadiya Egon. Ci l'Islam. La yalla nangul moko. Ci barke borom Touba. Ci dole Mam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañu bu baax. Sant mbokk yi ñi fi téw ñepp. Da di len sant ci sant bo xamne soxna fi nga xamne mo xewle tay tax ngeen teew fi. Mu ngi len ci sant bu baax. Di ñaan Yalla. Yalla ñu Yalla nangul suñu jaamu Yalla. Ñi nak barsa ñepp. Ma ngi ñaan Yalla. Yalla Yalla def ci ñoom jéggal. Feleen aljannatul firdaws ci daraja yonent bi ci barke khadim rasul. Ñu ngi séré né soxna fi dé li Cheikh Aliou wax rek néna dé wax dëgg Yalla jambar la. Ndaway momit neena feyna ko neena dama set yeen mbolo mi set leen tam ak tay ndax mi rew lañu dede bi la wax ne suru borom ma ngi ñaan ci daraja soxna fi bu kenn gis na tay ci daraja ndax na tek mbolo mi yeru tam mi rew na dede kon nak neena lolou la ti son soxna fi kon yalla yalla taas ñu ci barkem sant na mboro mi ñepp set yepp ci njital Seigne Khadim Diouf sant na len bu baax ndax alquran ji taxaw nañ ci soxna yi ñitam Mam Diarra ak soxna Far Diouf ak soxna Mbacke Diouf ñoo yor daayira bi and ko ak Serigne Modou Ngom li ci waay def lepp ci daayira ji Modou wax na ko ko mu ngi ñaan Yalla lepp lu fi waay def deen Yalla nga fekki ko ci lo ci def deen nga def lu ko op ci barke yonent bi ci barke khadim rasul ne li ma wax nak danaka jeexal na wax ji ndax dem tay ni ro wute kon xam ngeen ne wax deg yalla alhamdulillah rabbil alamin te lole la ko ñaanon dem bi dama waxon ne sunu borom bes bi nga xamne moy besu soxna wa de tay bumbiro ak demb laaj bi bu mu metti mboyo bi tam bu mu metti loolu nag yalla nangul nanu ko kon nag yeen mbokk yi ñëpp ñu ngi leen di sant c'est aussi Ibrahima Fall mi nga xam ne moo ànd ak Cherno Fall ñu ngi koy sant bu baax Seigne Yat Fall ne ñu ngi lay sant bu baax nga ñaanal ñu ci barke samaam ndax ñun kat ñaar rek lañu am lépp lañu am nag waaye suñu jawrin Seigne Touba Cheikh Ibra Fall ndax mën naa wax ne bés bu ne bu dee fii am nañu fekkirit di umpowuñu dara kon nag ñu ngi sant ñëpp di ziare ñëpp goor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi ñaan yalla ku fi teew ren dewen yalla ngi fi teewa maa ngi ñaan yalla nawit bi ñu teg mag bari ndox lool te lépp luñu liggéey rek yalla nañ ko Seigne Touba nangul ci barke Seigne Fallou ci barke Seigne Fallou ndox mi bari lool yalla nañ ko yalla defal sant naa ñepp goor ak jigéen mag ak ndaw ndax kenn ku ci ne
dinga bede fete ko fa fete fa soxna ci yalla rek la len serel inshallah dana ko nangou nga ngeen rafet ndort bu ba seigne ismaila de amut ken ko dud yel ni ngeen ko yaakaré nonu la len yaakaré talubey yeb ak sheikh yeb ak jawrin yeb bayuma ken ñu ngi ñaan yalla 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 def jam remi ñu am yalla def ci jam president yi taw jam bu mbok ci rewmi yalla ko ko yalla defal bu bogele nit bu mu am mukk ndax senegal mag ñu bax ni ñoko mom def nañ fi seen ñaan seen talu be bi nak def ci rek di ci motli waye luma fi def ñepp mag ñu defal nañ ko kenn war ta ti taru tay ci maqama ci daraja lo meuna def ku genn tuti ci seigne touba wala cheikham def nako lima ñaanon yalla nak mayna mako dama ñaanon ne maangi ñaan yalla seigne touba elek fut sama talugue bu dajé ak mourid ñu xamné mouritangé lolu rek tay sama bok bok serigne ismaila bogu dara ndax lepp ni rek serigne touba rek ci talube ci jeuf ci manu ci xam xam lolu dal la bok kon yeen cheikh yi ngeen xamne le may wax ne ñu may de ñu ngi jëm dakar e gaguñu ci sax ne egg nañu egguñu fenn nañ xamne mag ñi andon ak seigne touba di dox di mar egguñu fofu tay de ngay tok fi ñent juney kilometer nga xey fi fanani fa lolu nak ndax mag ñi amon nañ ko kon nañu yok suñu talube nañu yok la xasaayu nek ci deg te bay tapale tapale mom demut fem sirat alakhira tapale egufa daraja egufa gor gor len te xamne seigne ismaila de seigne ismaila jamu katu yalla lay don be faw ko am mak ko and ak mom bum fo bum dug ci tabale bum dag ci njuj ñaaj bum dug ci nafaq nafaq baxut wesuut yaangi deg wax wax bo xamne seigne ismaila ko wax nga jël wax joju tourne ko set lu la neex ne seigne ismaila ko wax ta joge wu ci seigne ismaila sax elek de bala ngay de yar sa pamel mom lay lay jekalat kon nak nañu gor goru yeen bako sereer yi maana nañu don ay mourid sadiq mourid sadiq seigne touba dafa wax ni ma sama mourid sadiq ba aljana waye waxut ne may mu mak mourid buy fo ba fen lolou waxu ko ken mak mourid sadiq be bajana kon nak nañ do ñan jema don ay mourid sadiq na ñaka don murando lañu don ay mourid pir lolé mo am solo ñi rawon ci seigne touba ñet lolou tang lañ rawewon fo hewuñu sen daraja fen fo hewuñu seigne touba magi bañon nañ ko be bala ñuy laaj turu seigne touba di nga japp juli ñaari raka so nga wax ne ku tet ki fan la fete ku baax ki fan la fete xana kay seigne ismaila mba nangam way way magi xamuñu won lolu ku tet ke ku baax ke sunu yaakar te ak elek fan la fete lolu la magi xamul waye tay ak borom barak bi ak borom barak bi waye ko wax rek tay musalande ko ne seigne ismaila wala seigne diou te serigne ak cheikh beaucoup def len cheikh ay cheikh
serigne yalla koy may yalla koy may kun fa yakone bo mom mo jege ak yalla set len bo mi dem ak tay ji ku jege wut yalla monuta am lolu nañ xam suñu bop serigne ak cheikh bokut jawrin am cheikh bokut ken ku ci ne da nga xamne bo naxut sa bop inshallah fuñu wara ay tay ak elek dang fa ek limay wax nak bodi serigne salim taf doon wax ne mbolo bi an akman bu ngeen deme dama seen len gisatuma len dama wonyeku dajje ki yeen serigne ismaila nak ku ne nen man day defuma lolu dama wax ne top len ma top sama digal top sama tere mak yeen mak yeen be aljana ñu ne sarax fi aljana allahu akbar amin ya rabbi lolé la len yoral gor ak jigen ku naxut sa bop aju ci serigne ismaila sax ci digal sori tere inshallah mak yow be aljana amin mirmi nak nonu la rek bu ñu nak suñu bop dem du tay de mag ñi dem sonon nañu de di mar di xif ñu defu ñu dara doon ne dara lañ te ñu doon ay talube rek talube Serigne Touba talube mo am solo rek kon yalla fi yalla def jam tant na mboro ñet Serigne Thiel Noval ak ñi nga andal ñet sant na len bu baax xasaay di nak tere yi joxe fi sun tourne daw mu naqari won lol ba jeegi daw ndax bes bi daw am na ñuy wax naan ay takder ñoo wër tek bi bon fess waye nak gisunu won fi dara ken wëru ton tek bi lolou wax la won rek kon nak ñu xamne téré yi képp ko xamné amna ci diina jarun ko ko jox Serigne Ismaila chéri la am ak woro bu nango and ak mom jému ma roy Serigne Touba mon na wax né top sa Serigne Touba doxinam sañnako ken ku ne sañnako yonent bi khadim rasul def ne leppam dina ko top ci dunam ba jeexitalam lepp lay top ñu ni tam sañ nañu top Serigne Touba da waxtu wi ken ñeme wutu na boole mbolo ku dut borom kurus bi di kelifa gi top mom dang moko boole won am ngeen ci dara daw fi ken ñeme wutu na def lool mom nak ak yeen yegulé won jangaro geegwe yegulén ko won lan la len waxon dafa waxon ne talu ko pi aju ci Serigne Ismaila degu ci mom du deg jangaro ndax deg ngeen talu ko Serigne Ismaila bu ñobu dede amu fen kurus bi rek la yor ba tak bismillahir rahmanir rahim mom lay doxé di ci folé di folé ci lolé ak lepp luma ci wax yalla defal mako ci batu kun fayakun kon na ndafet ndior jema don ay talibé talibé Serigne Touba santena ñep gor jigen mag ak ndaw ñi wacc alquran bi santena len bu baax di ñaan yalla yalla ñu ko def tewat ten ñi nek fi ci barzakh yeb ku jitu soxna fi yalla len yalla xaral aljana may len aljanatul firdausi ci daraja yonent bi ci barke khadim rasul sant na ñet bu ngeen joge fi bo xewlu nak yewu na ñet ngon gi nak njabot ga lat sen ngon gi njabotu bay lat sen ñoy def bes bi waye bu ngeen agne yewu na ñep yalla nango defat ay ati at ci barke yonent bi ci daraja khadim rasul sama nopi mu ngi sere na inshallah li ngeen fi teewat ken du man ci am jaar jaar jeuf yu yalla nango yakke am tek lay nan